salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi loolu ñu ngi baax di ziara di sàkku ci yow bu dee gën a jël seen biir Fatou Mën TV nga abonné te ko si cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko doon bokk ci njëkk a jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf. tontu loolu it sëñ bi da koo tàmbalee bismillahi rahmaani rahim daal koy delloo nuyoo waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu teg ci amma baad may gannaaw ba tàmbalee bismillahi rahmaani rahim delloo la nuyoo li nga laaj ne lan mooy màndargam al-aarif billah ku xam yàlla dëgg-dëgg kooku lan mooy màndargaam ci jamono ji ak jamono ji jiitu ak jamono ji ñëwaat ci ginnaaw maanaam jamono yëpp lan mooy màndargam ku xam yàlla dëgg-dëgg laaj boobu tontu li mooy al-aarif billah mooy koo xam ne bànneex wala tartar du génne ci xolam wéetal yàlla muy tawxiid loolu nag lu jafe la mooy saa yu amee bànneex rek am xéewal day yokkoo wéetal yàlla yokk ak sant yàlla nga xam ne bànneex wala xéewal du ko tax a fooy du ko tax a yëg dara ci boppam da ci yokkoo rek ak sant yàlla ak dolli ko tawxiid waaye du wàññi dara diggam ak yàlla naka noonu it nag bu fekkee dafa nekk ci tartar mooy yàlla da koo teg tartar ba tey tawxiid la koy yokk da koy yokk ak wéetal yàlla buux ko ci jëñ ko ci yàlla gis gi muy gis daal ne lii ci yàlla la bàyyi ko moo tax kon mu koy yokk ak tawxiid ju wér a wér a wér loolu nag daa jafe mooy ko xam daal kon ci gàttal xéewal wala bànneex ak tartar bi jafeñ-jafeñ mooy yem ci ñoom benn du soppi dara ci diggam ak yàlla ci wàllu tawxiidam ci xolam ku mel noonu nag boole ci nag soxla woo jëfe ndigali suñu borom yi ak mooy ay tereem ci zahir ak ci baatin ba noppi nag doyluloo yàlla di ko sant ak di wéer boppam ci yàlla wéeru ci yàlla day doyloo yaar yooyu mooy sant yàlla ak wéeru ci moom ba du gis ayibi kenn du gis ay awray kenn mu ne ko lii mooy màndargam al-aarif billah koo gis mel ni daal xamal ne ku xam yàlla dëgg-dëgg la koo gis nag melul nii mu juyoog lii ma wax na nga doylu ci moom te jàpp ci yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne sax maanaam yi defoon naa ci ay bayit yi mooy alaamatul aarifi billahi alkarim qalbu muwaxidun bi shukrillah yarim maa tawajjuhi li rabbin kaafi fi shiddatin wa amnin xak bayit yi maanaam yi mooy màndargay ko xam yàlla moo di xol bu taqoog wéetal yàlla tabaraka wa taala ak di ko sant ak jublu yàlla ci tartar ak bànneex. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi loolu ñu ngi baax di ziara di sàkku ci yow bu dee gën a jël seen biir Fatou Mën TV nga abonné te ko si cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko doon bokk ci njëkk a jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf.